Salam alaikum beaucoup téléspectateurs Ngor TV ma ngi len di nuyu di len jajeufal di am contentement ak mbekté di len dalal fi ci sen télévision Ngor TV di and ak yeen rek ci sen émission noko beugé ngén di ci and toujours ak man sen sistandima néna len né lu nek lay def pour bégal len xolal rang muy couvre-feu tay dañuy cas ci couvre-feu bi day may gis ay kanam yu compliqué xolal nañ len dem séti gi gaay ñu xol na lañ dundé xolal couvre-feu bi Ouais, couvre feu bi mom à partir de 21h bété na ñëpp quoi xam nga kenn xaaruko won donc dafa nek affaire bu bété bon j'espère que nak gaay dinañ ko respecter quoi parce que ay règle mom ay règle dañ ko respecter après day yalla quoi mu jeex mais gis nañ né saison 1 bi moy première fois bi biñ ko insérer def na né ñu bëri ki wuñu ko won quoi appliquer wuñu ko won mais deuxième fois bi ni bon je pense que wara ñu dëgër bop xana Non, moi je pense pas. Moi, je ne sais pas. Pour moi, je vais appliquer à la règle parce que sinon, après, là, la fille a des gagnes, des dures. Il faut éviter. Il faut laisser les gens qui ont été réunis. Ils ont fait ce qu'ils devaient faire. Donc, nous, il faut les attendre. Nous devons les attendre. Nous devons les attendre. Si nous avons une élection, après, nous devons choisir. Nous devons faire. Mais nak gis nañ ci ay complications de nak ni ak ñi nga xamantene ñoo yor liggéey guddii manam né restaurant yi truc du genre ñoo ñu non limu leen di yaxal bari na ma ngi leen di massaw bu baax aussi wa ñoo jar nañu massaw parce que xam nit mom bo amé njabot ñu yaakar ci yow après yow nga tok waro liggéey xam mo day xawa metti ci njabot gi mais je pense que né après nguur gi mom dina oyfal loxam quoi ñu gëna yéggal heure bi présent près fi ak minuit xam nga gaay def liggéey bi buñ défé liggéey waj délu sen kër moi je pense que non lolu mo gën quoi mo arranger ñom mo leen arranger et mo arranger liggéey kat aussi wa ñu amone fi rek ben ismaïla si noko bëggé xolal sama star du jour eh na ñeen dem séti gi keneen ñu xol xolal duggal ko ci biir émission bi sa bodigi ana fato ba tax na ngeen nek rek toujours ci sen émission noko beugé ñu and ak yeen rek ci lolu nga xamantene moy couvre-feu bi néna lé tay dama ci gis ay kanam yo xamantene yu compliqué la ba tax na tamit ñu gis Ousmane ñu gis Ousseynou Hassan wa xam nga ay sé dañu naxaré xamé ci lo nek may sant bu baax wa way ñuy sant yalla bu baax baax di ziaré wa ngor yépp way di bëggé ñëpp ha waaw di contane ci ñëpp tamit waaw non mais no gisé couvre-feu deuxième saison bi ah couvre-feu bi da bay ndim man dal wax dëgg né yalla nak moma man gisuma ci lo xamantane amna ndjëriñ man dama jappana li amul ndjëriñ quoi wax dëgg né yalla ndax comme li tax ñu nan couvre-feu bi li xama bon xam nga dañ ko jëkona def gisunu solution xama ñu ñëw né nañ def couvre-feu tej ñu ñaata mois ñu teju ñu na nañ raxasu alcozel yeex xam nga ñom masque yeex yoy boba tay buñ xeye di gëna feñal ay cas kon donc li mom dafa doy war quoi wa deug ne yalla dafa doy war tor mais bi nak gis nañ ne kay yi dafa gëna yokku gisone rek lu normal la war ñu wara def couvre feu bobu non man jappuma lolu man gisuma ne war nañ mëna def couvre feu wa deug ne yalla gisuma lolu deug la ba taxna nawle mom lolu la wax ba taxna tam dañuy continuer rek dem cas ci lolu nga xamantene moy couvre feu bi aisha nañ len dem sa bodigi ana fato no def wa mang fi mang yang si jam alhamdulillah machallah nako ko do wa mu si jam machallah bege ko bu bax wa ko mang lay bege bu bax machallah mang lay bege bu bax ba ba bax mais no gisee couvre feu bi bon couvre feu bi nak ben mbir rek la am lum ci wax bon dama yakarne li am solo moy nan lañu wara def ba corona bi jugge fi lol mo am solo maintenant pour nan lañuy def ba corona bi jugge fi man ma question moy est-ce que couvre feu bi de 21h à 5h du matin amna impact ci corona bi man lool moy sama question ndax lutam mu nek question dam ñu ci liggey heure bobu non dam ñu bari ñi nga xamanteni dañ ci dan sen doole di dundal sen njabot
té instant bobu boné couvre feu moy manam sen liguey arrêté na té Sénégal fimu toll ni président néna dañu wara liguey pour que réew mi jëm kanam ndax fébar bi lim ñu yaqal dafa bari té comme ko lolu amna nak il faut que ñu xalat bu baaxa baax ci décision yu ñuy jëli rawati na mom président mi fi nekkal Sénégal yépp mu xalat bu baax ci décision yu muy jëli ak ñeexintal yu muy am dafa am solo bon pourquoi may waxé ni man personnellement pour man couvre-feu de 21h à 5h du matin amul ñeexintal bu baax amul ñeexintal bu am solo ndax bo xolé pour la plupart pendant la journée lañuy def sen activité kon pendant la journée dal bu ñu kié corona bi c'est pas grave pendant la journée mais bu goudé dañuy def couvre-feu pour lan au juste amna droit ñi ni yenn regroupement dañ koy ayé fuñu gis ndax amna ya les forces de l'ordre qui sont là fuñu gis fi nga xamanteni amna ay regroupement ñu jëm xol lan lañ fay def ba lolu tass wala ñu jëm fexé nit yi lan lañ leen di wax comment est-ce qu'on va communiquer avec eux est-ce que ñom ñu andi wat genre li nga xamanteni moy les gestes barrières li ñu wara pratiquer pour corona bi bañ propager ñu wara propager wo et que ñu déglu aussi ñi nga xamanteni amna ñu xam xam ci walum fièvre suñu médecin li ñuy wax ak yene conseil ñu joxé c'est très important yoyep il faut nga revenir que pour nga jël yene décision bon président dal lool la ko doon wax di wax aussi nit yi comme que décréter na couvre-feu té mo le président de tous les sénégalais respecter len lumu décréter té mang koy ñaan momit mu xolaat ay décision bu baax am yirmandé aussi ci sénégal yi nga xamanteni dañuy liggéey heure bobu ñu xol ñom nan lañuy défé ba andi len ay solution vraiment sen liguey dina perturber wu très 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 franchement andi len ay solution yo xamantene dañu meuna taxaw sen jabot ak yoy non mais amna suñu xamantene dañu ñak jom de sen joma nga xama jojo xolal ni mbedde la yu nek ñu len roulat lo devant derrière bon tout ça là mëno tok sa kër genre yu mel nonu togal sa kër nga ndigal jafé la quoi en tout cas bon nit mom wax deug fa yalla fepp fi xam dañ la fa wara troxlo waro ca dem fepp fi xamantene bo fa taxawé dañ la troxlo waro fa taxaw même li nga wara wax li nga xamanteni boko waxé dinañ la ci xép waro ko def comme lima wax légui rek comme que président moni couvre feu la manam tok len sen kër ndax chambar nañ luñuy chambar de 21h à 5h du matin lañ bëgg ngeen tok fi ci ñaari région yi nañ ko def agum yañ comprendre bu ci kenn andil bopam ay jafé jafé ndax bo kiwé bo génné alkati door la ya tañ sa bop mëno ci dara ndaysana ba taxna rek ñukoy jaajeufal neena leen ne tay kenn du dem soirée Ibrahima Nadio mba ngay faawnal wala ngay pawnal di def lu la neex non lool couvre fa demal teddi waaw neena mom rek publicité gul ndoxam bobu non les publicité ko ma xol voilà gaay li moy kangam wuta voilà ndox mi moy ndox mu joge États-Unis ndox mi nga xamanteni c'est une eau à vertu thérapeutique et médicinale manam day raxa sa yaram ba mu set en plus dalay jox ciawarte voilà dalay fortifier ndox mi nañu wax kangam wuta bon fi ngeen ma fekk nak dama yoron ben bouteille bi bu rouge bi mais amna luñu wax pH 9.0 bi pH 9.5 bi la donc boy commencé vu que sayram day faible ndax yena consommation yi donc day bax pour nga nan pH 9.0 bi moy manam bi am bi bouchon bu bleu bo ci nopé nak nga nan pH 9.5 bi moy bi am bouchon bu rouge ndox mi do manou rew mi moko jëlé ba États-Unis am permis pour faire la production am les certifications ISO yi kay permettre mu am ko mu amé ko ci États-Unis indi ko ci réew mi ni wa réew mi ñoma ñor pour ndox mi nit ñi diko nan di ci gis sen bop mu len di fajj ndax comme lima wax dafa am ay vertus multiples donc sen eau a vertu médicinale c'est très important xolo ba taxna heure baak ñuy dab rek heure baak ñuy dab de xam nga dañ la doon publicel képp ki nga xamanteni bëgg na ci ngor gi na woté ci 77 708 96 85 Ana fato fato Papa no de Mai ve rek Ki moy papa ko pa Wa mama my papa mo so na na chéri Mo so bébé chéri E ni lu njabo ji papa ko pa Wa mai nuy njabo gi Wa kër gi Ni ma mëna gis ani mënul gis Xamna man mo mëna gis ñëpp Mais kam ko ndaye rek dal Na nak jamma salam Xamna ci lañu nek Deug la Légui papa ko pa no gisé couvre-feu bi à partir de 21h 6h du matin couvre bi à part de venir bon dès l'instant que kay dañu yokku je pense que couvre war na quoi et puis gars yi respecter les barrières yi comme ça au moins ci affaire de fuite wañé ko mo gën ñuy dëgër bop di continuer amul ñi wax amul gis nañ ñu dé ci covid bi donc ce n'est pas une histoire qu'on raconte
c'est une réalité. On vit une réalité. Donc, ils ont dit, quand ils ont fait quoi? Les gens, ils ont dit, ils ont dit, couvre-bi, n'ayez pas respecté, au moins. Pour voir ce que ça va donner. Parce que quand on respecte une chose, on va aller plus loin. Et ce sera trop regrettable. Ay way ndey san holal tay histoire ibrana ya ngir toj a partir de 21h kan mo si dem wa sa podi gi ana fato fato wa ba legui rek yeneng ci sen émission noko beugé nayna len dina len jox le meilleur de moi ta mom lay def ni pour bégal len dina def lu nek no tuddou yow may tuddou fatou gay ça va fatou ça va bien Fatou, on est d'accord que qui peut couper vacances, vacancier, ouais, ou vacancier quoi. Donc les couper congé, non les gars. Couper congé. Vous n'avez pas congé qu'est-ce qu'on a, mais voilà congélateur. Fatou, j'appelle les robots. Fatou, ne me déçois pas. Congeur, congeur. Con. Congeur. Ouais, il est nul. Ça peut devenir. Fato salon bi no def yow ma ngi fi ci lo nek ma ngi sante yow ba do nek di dox baye 22h 23h non même pas day telu te di quoi waaw bu leer ah wa legui ci couvre-feu bi ni célibataire yi daño joxagne baramu touba ñooñu nga xamantene ñoy marié yi pour ñu bañ iri seen jakkar legui lool los xalat ah célibataire yi ñom ah couvre-feu bi ñepp la concerner manam célibataire comme marié donc ku nek na tok sa keur rek mais marié dañu télé te di cot sen djaba te deux jaar yoy non mais célibataire bi day wayati tamit fa la jëm ah lolu metti na de warna tax ñom ñu gëna fass jom rek pour mëna tak djabar ñoy fessal soirée genre yoy truc restaurant yex yoy wa lolu warna len yok jom ñom ñu gëna farlu dal manam buñ mëne am soxna rek ñu def ko waaw ndaysan ba taxna buñ mëne am soxna rek ñu def ko lolu moy célibataire yi nga xamantene ño joxagne baramu tuma ño ñu nga xamantene ñoy marié yi xolal eh bu suba nga tak ma yow sa podi gi ana fato fato ibu ci lo ne soxna nim jana yaay cool sante yalla ba wa ibu ba yeeng ni ne 21h ci la tani gi di wasa xolal ñep dañuy tok sen kar motax may profiter ni da téra lak sama ci dem teddi wa loy conseil yi nga xamantene degu ñu ndigal en tout cas encore une fois comme deuk bi tamit manam ki ñu téré mo ñop doole mo ñu man mo ñu mom sa lañu wax ginaa dogal yalla manam nañu jëfé ay waxam rek jamm na ñoy ci sénégal lému jé ak jamm bu ñëk bi ñi ngi koy fatalé wu du deug bi la même chose dañ koy fatalé ko rek waaw waaw kon bi day jé c'est la ndaysan Macky Sall xola day taxaw di king baba Macky Sall bari doole ndaysan lam toro buru gadé nañ leen dem séti keneen duggal ko ci biir émission bi sa podi gi ana fato fato ba legui yeen ngi seen biir émission noko beugé ñu am fofu ko nga xamantene moy ndiemé man mu nekk sama idole quoi man ma bëgg ñu roof mom tay dal di wax ndank di dëgg ndank mais tayuma Mama fa. Solo ne. Nay ni ça va. Ya si jam. Naka affaire ni? Fo jugge. Ah Dakar lañ jugge ni de. Mais tay on dirait que si wéru ko lañ nek. Xatiou. 21h ngay bañ mu fekk la ci mbéd. Non mom la ñëpp di bañ, je te jure. Jéma li fi bay fay li ngay bañ mu dal. Té ñu respecté nañ policier, je te jure. Taxi tay yi ngor 5000. Do am sa fo jaar mais bon. Xamna rek gaay dañuy bañ ku leen door. Deuxième saison metina torom nak je te jure metina tellement signé di liguey dem be dik bi tata yek lepp dal xawna metti tay donc dans les jours à venir peut-être dina xawa changer ndaysan ñi business guddigi yeeram na len torop ak restaurant ñi nek ci restaurant yu truc ñoñu surtout ñun wango ñoo ci gëna dé xam nga hôtel yi lañ tam di liguey ak restaurant yi ñu mayal len 23h les couvre feu 21h moy tej len restaurant yi donc c'est vraiment dommage économie bi mom vraiment fola rek xawna naxay da mais xalaato dem dekk gi instant yi jigal sox dekk lamine colé ah fofu mo neex fim neex wala velingara sa dekk coton ba yoy non ñoo neex cool doy mais gaay fi nañu liggéey ha fo ngi tok way ma idé xol dekk wuteen bi velingara non lañ tok dakar rek job di nuyu wa ngor tv di nuyu ñuy sétane defena lolou la ñëpp doon xaar surtout nouvel an bi di leen souhaité nos meilleurs vœux ñu nek ci jamm marqué wal yalla jëlé fi mbass mi inshallah ñëpp del wa ci jamm jaajeuf nim sa podi gi ana fato fato ndaysan ba légui rek ngeen nek ci lolou nga xamantene moy seen émission noko bëggé ma leen koy defal ni ngeen ko bëggé xolal rétane fo kaf on dégage les humeurs et les émotions ci lo né wa sande ma ngi yaay ci jamm alhamdoulillah fo jugué
Bon, ngor fi la nek. Fi nga dëkk quoi? Wa fi la nek. Du ngor nga quoi? Non, Saint-Louis la dëkk. OK, d'accord. Yow la mo téré dem Saint-Louis instant bi Dakar, Thiès, dañ leen ci couvre-feu bi lañ bokk. La mo la téré dem Saint-Louis. Bon, mënu ñu dem Saint-Louis parce que suñu teranga fi la nek tamit xam nga. Fi lañu am war dig xam nga dig matal fi dal parce que yeneen région yi mën naani amul dara c'est ça légui yow no gisé couvre feu bi wa couvre feu mom kuni metewul mom xeyna amna si lo sukkandiku lo xamni tay dépendro si business yi ngay takalé wala affaire yoy mais bu képp ki nga xamni si takalaatu yi nga nek di li jënd sa problème metna trop parce que tamit xam nga li ñaan baadolé mom à tout moment ñom ñoy dundu metti yi xam nga mais les riches yam gëna xam waaw ñom dal ñom amuñu ben problème ñun ñoy dundu metti ñun ñoy dundu tartar yi lu ñew suñu kaw lay dal waaw mais lepp dama nan ñak am ay njir yu responsable quoi parce que tay suñu amone ay njir yu responsable mën nan li yépp duñu dal waaw waaw ndaysana ba taxna rek ñu leen di wax toujours arrêter de faire genre arrêter de faire folie arrêter de faire bêtises et restez chez vous holal restez chez vous tok leen seen kër donc 21h 6h du matin nañ leen ko respecter ñepp tok seen kër sa bon sa bon dit ana fato fato ndaysane ñu leen ci seen biir émission noko bëgge toujours ma gis fi ben dem katou soirée hein ba taxna tay makoy lacc hein tay nan la nara def ci guddigi dem katou soirée nga yow non man duma fecc soirée non si da ngay dem soirée ma lay gis duma dagge soxna ba tay ma lay gis bayna soirée yagna bayna soirée yaay ci dia ñu sant yalla bu tay no gisé couvre-feu bi way couvre-feu bi gis nga ko deb bet nit ñi après xam nga metti mel mu li ma ci gëna metti sax moy nit ñi nga xamne dañuy wacc yene heure yi wala ñibi fu sori su boba ñom dañuy am problème parce fu mu ne ni dekk bi fu mu ne ni tanaka dal mu ngi non dal bet na nit ñi am nañ problème ñun duñu ay français ñun ay sénégalais lañ li france atal ñun atanuñ ko ya wax li ma wax li li france atal ñun atanuñ ko ñom am nañ doole bi am nañ moyen bi mais ñun amuñu moyen bi amuñu doole bi ba paré mu ngi nonu ya ko wax mako wax batay ndaysan ba taxna rek mom neena lolou la wax mom neena du dem ko tout soirée je du coup day télé dem te digi 21h fa la lay fek si soxna ci est ce que ak njabot ji waaw OK d'accord dañ len dem cette équipe suñu benen naw la dugul ko ci biir émission bi jajeuf hein sa bonne dit ana fato fato ndaysan ba taxna tal tassé nañ ak ben gentleman ben cowman je pense wa dakar la caméra bi kan fo jugé wa mais duma kawman wa dekk bla juste kanamu kan nga yor de wa mais sante yalla quoi ba du couvre feu mota nga changer avis wa lolou parce que jamono ji yakarna kene su nek amna lu ko metti quoi parce que je pense que tout sénégalais xaruna lenen ludul couvre feu donc mais non bul jale man dama gis sa kanam compliqué rek motax ma ki donc wa c'est mais lolou rek comme les meurs sante yalla quoi mais bon comme c'est ça on est obligé d'y faire donc voilà mais bon je pense que ñep ñi ngi non xaré lenen ludul couvre feu ñu don xaar ku nek genre prolongement état d'urgence fi nekone donc exiger ay genre comment je peux le dire encore genre état d'urgence puis donc genre mesure barrière voilà ay gel ay masque et tout donc je pense que tout comme man donc ken xarulon ay couvre-feu voilà ay donc voilà donc tay voilà tous les sénégalais sont surpris mais bon nango do les sante yalla rek yo bonne réaction nga am bi président bo waxé lolo wa franchement on était j'étais déçu comme tout autre personne comme tout autre sénégalais donc voilà mais sante yalla rek ndaysane ba taxna rek demba yeuram yep souméku yeuram yep soutante ci lolou nga xamantene moy 21h 6h du matin ah ndaysane heure bobu day metti ñepp wara dem tok seen kër ka lay duggal ci émission bi sax sa bonne dit ana fato fato wa ba légui rek ñu décider def ka lolou nga xamantene moy couvre feu hein néna le né tay kenn du pawnal kenn du faunal soirée ibra nadio tamit kenn du fa dem yow dem ko ci soirée nga yow dem ko ci soirée mag la temps plus man walis ak lay bégué waaw en même temps ci estafam la boku mais affaire bi nak metti na ma trop nek na lo xamantene ma kay naxarlu bu baakha baakha baax en plus man livreur la sama moto mo nek néma garé affaire bi metti na ma trop Macky Sall nak man xawma la le bëgg bu fekké nak ah fi mu jëm ak ñun day xamuñu ko waaw ba paré en même temps mu ñuy exister troisième mandat comme bu amé troisième mandat soxna ci fan lañ jëm
xalé yi ndaw yi dañ tollu ci out dañu tollu ci pour téré suñu yaay ak suñu baay kon donc bu féké ni la nara démé ñun kañ lañuy atteindre suñu objectif c'est ça le problème donc ouais légui yow da ngay dégg ndigal wala do dégg ndigal 21h da ngay tej wala do tej mais comment faire damay dégg ndigal soxna si lif yaangi fi dé wa comment faire bo déggul ndigal ñu toroxal la kon donc nañ nangu dogal rek voilà ta xamné ñu xamuñu fa lañu jëmé dal ñun dal ñu ngi bëgg dé ñu ngi sonu nañ trop wa sonu nañ trop voilà bu fekkone yuuxu wallo mom yaakar na ñi di yuuxu dina bëri trop wa contanuma ci nak contanuma bala ñu lay toroxal ba nga né totu ba bu ko défé rek 21h nga mëna tej nga dem sa kër yo fo dëkk sa nga né ma ngi dëkk yof yow fi heure bi bo fi joge bala ngay dem yof 21h du jox la yof vite fait ma dem ñew ok néna kon mom ciak ciak la am kon amul ragal nañ leen dem séti keneen duggal ko ci biir émission bi Nena ma madam bonjour no tudo man kak kak no dede tidiane kak tidiane ouais ça va bien ya tidiane ça va bien no gisse couvre feu bi wa madam ñun dal luñ fi eh buñ ma wax madam né man dima wa lima ñun luñ fi wax moy président Macky Sall ñu ñong lay ñaan nek ay jamm yu torox jamm yo xamne jamm yu wayde bëgg rek ta yalla ra tax nga dimbalé ñi tégal ñi suñu réew mi mu dam mo gën waye ñi ñi té ñun mënuñ dara amuñ dara luddul liggéey xam nga kon légui guddigi kon so fi nekké té nit ñi 21h ñu dugg légui nit ñi nan lañuy amé bénéfice xam nga li ngay wax ci Macky Sall wuy ma ak seeni wajur suñu wajur yi nekk fi xam nga di ban ay la lay wax lo non waxal ay non grawout fi ay yalla daf ci wax dal aduna mom suñu borom bi mom dañu xamal ci alquran kullu man alayha fan lepp lo gis day jeex motaxé aduna bi suñu fi nekké dañu wara rafetal xam nga jëm ci doomu adama yi waye fo gis ni muy toroxal doomu adama waxal allez non madame isa man ay ré moma japp xam nga waye madame ñun dal yalla nañu yalla dimbalé waye xam nga nit amo luddul liggé té yow da nga wara chaque jour nga yonné say wajur luñ lek gens ñi nara tej 21h lool madame fa lañ jëm nañ waxanté deug président Macky Sall nekku ñu école tam ba nga man madame waaw président Macky Sall ñu ngi lay ñaan so ñu mëne dimbalé rek nga dimbalé ñi té yalla rek tax man la cheikh ahmed tidiane diop sa ko di ana fato ok ba niñ leen ko décider defal ci sen émission noko bëgge rek tay dañuy décider dem xol kanam yi nga xamantene dañoo compliqué bu ko défé ñom ñu mëna wax li leen nakari ha ba yo xana amo lu la nakari tamit su couvre feu bi bon amna luma nakari kay parce que couvre feu mom vraiment man dama gisul sens bi quoi xama parce que il avait fait une première fois mais bon gisun résultat tu vois xam nga kom bi mu ngi commencé di démé bor affaire yono tu vois hein donc lima gissone dal bon c'est une perte de temps quoi xam nga c'est une vraie perte de temps gissuma njariñ bi dal ouais gisso njariñ la quoi non gissuma njariñ franc yow dem ko tu soirée wala dox ko tu goudi nga ouais damay dox goudi damay def ay business loy liguey goudi business ban business bon damay jaay ouais damay jaay mais limu la yakal bari na mo bari na kay tu vois légui ma ngi ni damay dem réri dem tédi ci légui tu vois donc li dal gisuma ci ben avantage yow ay ñaata nga dan liguey par goudi bon par goudi ça dépend hein? Ouais parfois dang don am ay 30,000 dem 50 parfois 100 ça dépend quoi ouais oui ça dépend mais fumé ni bon le temps est restreint ndaysan dan ko tuddol yi yeureub na len trop businessman yi ñi nek ci restaurant yi et truc du genre bon goudi gi li ci liguey bari nak wa man yeureub na len trop nak wax deug fa yalla ba tax na rek ñu dem décider dem séti gi kenen sa goudi gi ana fato wa amar on peut te prendre wa ba do wacc masque bi wa ci corona len nak ci lo nek kon man ma yega sama masque quoi non descend man awma corona de non corona 5 fois quoi wa nuyol wa ma nuy ñep den ziar wa ama tay loy kasi couvre feu bi couvre feu li mu yaax da bari de man mom personnellement yaaxal na ma ay activité yu bari donc amuna ay programme yu bari yo xamantene ni tay ji lañ ma wo de programme ko passé monul nek parce couvre feu motax waaw donc lo mom jaal te couvre feu bi bo xamantene ni c'est ma lima jaax moy maladie bo xamantene goudir lay jox te man je pense que liñu dox beccëk mo gëna bari donc dañu waron gëna sensibiliser nit ñi suñu tak seen masque dem geste barrière yi que ñuy instaurer ay couvre feu quoi
Dessane man sax lolo ma jaxal dama ko ñëmel ñu la wax lutax 21h 6h du matin man ni corona bi gudd lay dox nañ leen dem sété yu suñu benen nawlé duggal ko ci biir émission bi ay ama merci wa tim dima samay kep feeling di nuyu ko nga xamantene moy sama xadi melokan di nuyu wa terroriste potingor mampenda ah bigé di nuyu kep ko xamantene mo dëkk potingor di nuyu wa jongran wa xata xeli wa trick légui rek yéne ci sen biir émission noko bëggé ñu dem gis sama bobu urul ay ni ñu faské nek duggal ci émission noko bëggé solo né man ci jamm no tuddu fama fama ña mais fama lan ngay waxu ni pour dem ñibi bañ ñu dooruma rek bañ ñu doole quoi lay wallay ndaysan fama amna jom billahi wallay am jom timine maki nañu dembali timili metti na bala nga ñew embouteillage bi kenn xamul li lan la ku mag ñek pay tank gis na pa bu dem ba tank bi la radam ndax yaqamti nañu dembalé timit au moins sax mu acc ko ba 23h parce que ñun ay jeune lañ te dañuy gor gorlu te suñu liggéey la manam day laal gi guddi gi dal nañu dembalé bok yeen mom bax ngeen fi torop yow en général ba do nga daan wacc ay 22h 23h tay ji mang koy gëna wacc te luma gëna wacc yow dal l'école sénégalais buñ ne la dañ la wëra door rek da ngay def li nit ci wax quoi dañ lay punir da ngay def liñ la wax noko bëgge bi bu bëgge jootu wala ki door noko bëgge la wacc ñibé wako gëna wala émission bi noko bëgge la tuddu sa faaw waaw kay faama nuyol ma ngi nuyu ñepp wa ngor di nuyu Sirafal ak Alassane Benga Benga mor bu du won mom kon du bax ndax moma yaata ci kërëm gi mu neex lool ma sha Allah di lay ñaanal gudd fan ak wër ma sha Allah sa ko di xam nga rek mais metti torop metti na lol waaw ku fay mom ay say mom mu gessale mom xam nga rek on na ci wax def ko a partir de 23h moy sax gaay man dalu aussi bi man ak am waaw mais lol da mais metti torop mom yow 2021 bi nimu tambale ni metti na rang 2021 ñu dal ñu couvre fa donc yow lo xalat waaw 2021 mom nimu ñewé mom neexul franchement mais nak yalla sun borom mom bu ande ndogalam mom dañuy sante rek te muñ xam nga ta xamne un jour viendra dina ma sa dañ parce que tamit ken ñaanul yalla ne li dina fi continuer donc dañuy muñ rek te ñaan yalla aussi li gaaw fi jëgé parce que arrangé wul muy ouvrier muy ñëpp arrangé wul ken franchement pas les arrangé wul ken légui yow doñu digal ay ñaan ahi sara quoi comme ça ñu mën ko def ñu mëna nek rek ci ñu déconfiné ñu wala ko wër fa bi jeex waaw pour mu jeex mom yakamti nañ ko parce que ku ne nekat ses activités donc dañuy ñaan yalla suñu borom rek comme mom moko fi wacce bon gën ko ñaan rek pour mu jëlé fi li nga xamné moy mbass mi dal gëreemal ma Wangor TV waaw ma ngi sante Wangor TV seen liguey rafet na trop rawatina yow damay sétane souvent ces émissions di len bien sûr way siwna wa mais non la xam nga nit mom bo nekké ci yoon bu baax je pense que ne kep ku bëgg lu baax lu ne daf lay suivre donc yaangi def lu nice di la ci gëna encourager di ci gërëm wa Ngor TV di len gëna rafeta di wax ne seen liguey rafet na trop dal wax deug yalla ñun contane nañ ci trop ñun jeune wa Ngor tay mam ngor jazaka day teug soirée 21h lo xam na ngay dem ma ngi sama nek fa lay soirée man eh mam ngor defal annuler ndaysan baye fall abori diala mu nek non rek taxaw fi ba legui ci parking lo fi def bo ñew wut khas djien rahat wuri am jamo legui 21h bu la fekke ci mbedd bi nak wulina mu fekke ci mbedd bi sant yalla mu la gisee oui mbaye ak nga ni tay la tanigi di wassa ci 21h couvre fa dama ñibi da ngay ñibi quoi ba fa ngay ñibi Charles. Je souffre pour lui. Je souffre pour lui. 21h. Mu ngi dëkk Charoy. Kon bala mu yegg 21h dina jot. Jot mais. Di nga tax tasser tak deri de. Ah, tak deri amu solo tak deri man fi tek. Ndaysan. Kiso sama tak. Ndaysan. Sama ndëndu la, sama saaji.
mais adé la la té ndessane djadjof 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 bayfal andi sama 100 francs OK eh djadjof nañ len dem séti gi kenen dougal ko ci bir émission bi sa produit dit ana fato fato wa déjà dindil masque bi xaw ko wacce touti non dañ ma gis nan bayma ni ma masque rek je préfère wa légui no gisé couvre-feu bi 21h couvre 21h c'est bien pour moi parce que moi dañu couvre 21h parce que man par la nek couvre 21h man boudé même buñ ko defon 19h man amul problème parce que suma ben suma liggéey wacc amul limay def numay def ci bit rien du tout OK monsieur pas de souci néna mom d'accord na ci lolou nga xamantene moy couvre-feu bi en ñen dem séti gi kenen duggal ko ci émission bi ndeysane fleur la ma jox fleur jajeuf way embor jajeuf sa produit ana fato fato wa ba taxna rek mu nekkol lolou nga xamantene mon c'est moy sen émission noko beugé ñu leen koy amal chaque mercredi à partir de 21h ndaysan dama wax bañ décorer ma ak fleur way xana du li mo neex xol may décider rek di tagato ak yeen ba mercredi inshallah ma defal leen ko ni ngeen ko beugé du lañ na noko beugé rek tay ñepp dinañ ko beugé inshallah sa produit ana fato fato